waxu nañ israélien jël nañ leen fa parce que janubul mu Lubnaan dañuy tiim Palestine nii dem naa ba foofu dañuy tiim nii muy nii Palestine maanaam al aradil muhtalla maanaam li Israël nangu boo demee Liban ci janub bi da nga koy tiim léegi nag yow ki nga tiim yore say roquette di moom di dóor mais moom bu dóoree li muy dóor day tëb ci kaw moom da lay romb te yow li ngay diire day dem direct ci seen kaw moo tax démb ak tey yëpp dañoo mujj village ya fa nekkoon yëpp dañ leen faa jëlee ak di ragal Hezbollah participer parce que Hezbollah sax moo sànni mu yenn yi maanaam xeex bi ni ñu jàppee ne dana yomb ci Israël du ñu yombee non léegi Gaza boobu comme ni mu ko waxee léegi ñoom dañoo jàpp ne ay gone yu tuut yuy soog a juddu ñooñu bëgg leen a toroxal ñooñu kon dëkk bañ jóge il faut ñu raafal ko mais loxo yàlla mi ngi ci biir lu tax loxo yàlla ngi ci bi ñu commencé bombardé ba tey fukki fan ak ñeent ñu ngi bombardé te fu ñu bombardé ay roquette dana génnee Gaza jëm Tel Aviv ñoom fan la roquette yi jóge lañ xamuñu ko mais est-ce que mën nañ ko xam mais est-ce que kii oustaz boo xoolee maa ngi déglu benn analyse kuy wax ne est-ce que du ci biir Israël amu ci ñoo xam ne dañuy collaborer wu ak Hamas mais mën na nekk loolu laa bëggoon parce que benn yaay ci boppam fi ñu nekk nii ñi gën a kawe ca armée ba àndatuñu ak moom non maanaam beneen partie bi bu ngeen di fàttaliku avant problème yi di am xam nga doon na am ay match yu bari pour mu daanu donc ni muy def politique ñoom Israël seen bopp dañoo sonn ci xeex bi dañoo bëgg jàmm am mais waa ji dafa nekk nitu fitna trop allahu akbar te américains yi jàppale ko ci léegi nag israéliens yi loolu ñuy def xam nañu ne congum suuf mi ñuy wax man bañ ko njëkkee commencé laa ne dañuy xëble du yomb dañuy xëble mais gëw muñu waxuma duñ ko def de mais du gaaw danañ ko diraasa dinañ ko jàngat yu leer yu wóor keneen bu ñu duggee la ñuy ñàkk ci ay soldats dana néew te it du yàgg parce que bu yàggee avantage u Hamas la bu yàggee ci suuf bu ñu defee xeexu suuf bu yàggee avantage u Hamas lay doon te ñoom loolu arrangé wu leen dina nekk avantage u Hamas ci biir Gaza mais day nekk avantage u Palestine yëpp parce que dana am ñu sot am na yeneen mouvement yu fa nekk yoo xam ne ña nga ca pegg ya di xaar bu ñuy songoo ñuy sot te adduna bi gëw ma ne daañu seetaan loolu moo tax ma gëm ne songu suuf bi ñuy wax mën nañ ko def de mais danañ ko diraasa bu baax a baax a baax parce que buñ ko songee rek lii tooy ci ñoom lay jóge li tax ñoom banu Israël dañu di aw xeet woo xam ne dund leen gënal dee dund lu ne la leen jaral booy xeex nag ak koo xam ne moom an nasru awi shahada lay xeexe maanaam damay gañe baa ma dee bokkut ak koo xam ne damay xeex ngir dund waaw israélien yi day xeex ngir dund palestinien bi dafay xeex benn day gañe wala a shahada palestinien ngay gis kër ñu ne sa doom diw demoon na dee na yaay gi di sar xolle waaw sa doom diw dee na yaay gi di sar xolle lan lay sar xolle am naa doom ju shahid allahu akbar sama famille danañ bind ci histoire ne famille sàngam am nañ doom ju shahid xam nga xeet wu mel noonu booy xeex ak ñoom du yomb ci yow déedéet loolu moo dal Israël fi ñu nekk nii léegi nag Israël du ma ko tuddee sax chance maanaam li Occident ànd ak moom dafa tax mu bew te mbewte googu ñoom Israël waaw te mbewte googu moo ko nar a coûter cher kam min fi'atin xalilatin galabat fi'a kathira bi iznillah comme ñii léegi ñoom dañuy dem bi iznillah dootuñu xool ñoom seen xilla dootuñu xool seen néewaay parce que bu ñu xooloon seen lim bu néew wala seen armement bu néew duñu dem di songi camp yi pas-pas la ñuy xeexee pas-pas la ñuy xeexee léegi loolu moo tax affaire bi compliqué moo tax ñoom bi ñuy woote oowuñu monde arabe dañu woo monde islamique parce que boo ne monde islamique peuple arabe islamique dañ lay wuyu parce que ñoom déjà ñi ngi def seen i marche ñi ngi def seen i manifestation ñi ngi def seen i quête ñi ngi bindu même ñoom pour bu ñu ubbee Rafah ñu dem xeexi buñ ne monde islamique état islamique yi état yi nga xam ne seen i dëkk ay population musulmane ñoo fa nekk ñoom ñoo ëpp taatuf ñoo ëpp lu ñuy dimbalantee même ak peuple palestinien que
équipe arabe yu mag yi. lu tax. 69 bi ñu lakkee al masjidul aqsa benn buur moo nekkoon àdduna buuru arab bu mbir mi metti woon. benn mooy Malik Faysal. bu Arabie Saoudite. ñu ne booba la mu jaree. ba bi muy gën a àdduna. faatoo. allahu akbar. dootu reetaan fii ak Quds kenn libéré wu ko. ci la créé li ñuy tuddee OCI li ko taxoon a jug. mooy adduna bi monde arabe. ak monde islamique nekk benn monde muy monde islamique. pour ñu mën a libérer al masjidul aqsa. libérer masjidul aqsa mooy libérer Palestine. waaw. mais tey OCI boobu lam doon tekki ca jamonoy Faysal. tekkeetu ko de. dañoo bàyyi même sigle bi OCI mais lam doon tekki jamonoy Faysal léegi nii tekkeetu ko. ismun bila musamma. bila musamma. donc loolu lim lay wan mooy. Palestine yaakaaruñu ci arabe yi pour libérer Palestine. li ñu yaakaar ci arabe yi seen population la mais du seen gouvernement. lu tax gouvernement wu pays arabe yi gouvernement bu mel ne bu Hamas arrangé wu leen. gouvernement bu Hamas du doxal ak nguur. réew arabe yi parce que yëpp ay voilà non jëmuñu nguur boo dee sa dooma leen mën na ko bur am ay kowet ay affaire yooyu ñoom gëmuñu loolu. kon sax ñu toog dund ay privilèges. voilà xool fitna yi parce que ñoom lu ne lañ leen proposé. mais dañoo lànk. kooku kon ñoom loolu arrangé wu leen. beneen bi mooy Occident aussi. dafa am fu mu leen xoj. ñoom état arabe yooyu. dafa am fu mu leen xoj. parce que li ëpp ci état arabe yooyu seen sécurité dañ koo dénk Occident. seen économie Occident la. donc kooku fi mu far soo fa mënta farit doo ko opposé. loolu moo dal état arabe yi. mais état yi nga xam ne nag duñu ay état arabe ay état islam lañu maanaam seen population ay islam la. fu mel ne ay Iran. fu mel ne ay Turquie fu mel ne ay dëkk ci Afrique yu bëree bari. ak dëkk yi nga xam ne duñu ay dëkk jullit. mais dëkk nit lañu. ay nit lañu insaniya. dëkk nit lañu. comme Afrique du Sud. comme Colombie. comme Nicaragua. xoolal dëkk yooyu. humanité. ñooñu ay nit lañu. moo tax ñoom ñoo révolté. condamné li Israël di def. ànd ci li waa Hamas di def ak waa Palestine. parce que Afrique du Sud li tax mu ànd ci moom daf koo dund. dafa dund apartheid gis adduna bi yépp jàppale ko ba mu am liberté. mu gis ku mel ne moom di dund lu gën a raw apartheid gis adduna bi ko jàppale woon. wan gannaaw ñooñu. lii moo tax Afrique du Sud am position boobu. moo tax kon palestiniens yi. seen yaakaar dafa gën a dem ci monde islamique ak monde gi nité. que monde arabe. xam nga loolu dafa maanaam dafa naqaree dégg. mais mooy li am. léegi nag. ki xam idéologie ñi fa nekk moom da ngay xam ne loolu mooy li am. loolu mooy li am. parce que Hamas. idéologie islam la yore. waaw idéologie boobu la yore. idéologie islam la yore. te Occident dëkku arabe bu bëgg a doxal loolu mu rëq sa ndigg. laajal Algérie bi ñu demee ay élection yu transparent yu leer. ñii ñii yore mbalaanu l'islam gagné. mais dañ ko yàq. tas. xoolal Égypte. waaw. bi Mohamed Morsi gagné. benn at bi sax matul. déedéet. ñu coup d'état ko. def ko ci kaso bi. adduna bi kenn waxul. pourtant bi ñu coup d'état feneen ñëppay wax. mais kenn ñu coup d'état nitu diine la. jullit la. kenn du wax. Algérie ñi waroon a gagné ay jullit lañu. kenn du wax maanaam pour wan la ni. bu fekkente ne sa idéologie dafa wuuteeg ñoom Occident bi ñu yore. ak lu la population bi ànd ak yow daañu la combattre ba tëral la. léegi nag mu des yow mi ñuy combattre pour tëral la lan mooy sa pas-pas ak ban idéologie nga yore léegi nag bi Hamas yore waa Palestine yore ko nag. daf leen a jaaxal parce que bii dafa nekk idéologie ba noppi. ñu am force. mentale moom mooy force mentale ba noppi nag liggéey ñoom gi seen biir ba am lu ñu xeexee ak ñoom. allahu akbar bu doon ay jaasi rek kon jeexal nañu. mais dañoo liggéey ba am lu ñu xeex ak ñoom lu leen jaaxal. fu ñu bombardé ñu dóori roquette. di gën a pousse di leen gën a ñooxu. lii moo leen jaaxal. léegi nag monde adduna bi. Nations Unies. Conseil de sécurité. buñ ko joxee ay chiffres nan la war a taxawee. chiffres yi ma lay wax nii. amul benn xeex bu chiffres yi am. ci ñaari semaine xoolal am na ñeenti hôpital yoo xam ne ñu ngi hors service. hors service maanaam mënatuñoo jël benn malade
ñeenti hôpital biir Gaza. parce que morgue yi fees na. lal yi fees na. amatuñu garab amatuñu courant amatuñu ndox. kooku ñu ngi hors service. ñu bombardé ab hôpital boo xam ne ay malaata fa nekkoon ak ay daw làqu. ñoo xam ne seeni kër la ñu bombardé ñu daw dugg fa. ñu bombardé leen. ñu bombardé ko ba juróomi téeméer dee ci. ba ci benn église. ñaar la léegi. sànq ñaari église la ñu bombardé ak 17 jàkka. ñaari église ak 17 jàkka gis nga hôpital bi ñu bombardé ba juróomi téeméer nit dee ci. chrétiens ya ko tabax ñoo ko yore woon. waaw. Mahmadani. pour wane ne ñoom seen cible ñaari diine la. mooy l'islam ak christianisme. ñoom dañu am cible bu leer. ñoom juif yi. ñaari église la ñu bombardé. ak 17 jàkka xoolal. voilà temple yi ñoom fi ñuy jaamoo yàlla ñoom kenn bombardé. kon loolu rek am na lu muy wane. jàngat la 3785 morts. shahid ci waa Palestine. 3785. 65% yi ay jigéen lañu ak ay xale. 65% yi maanaam lu ëpp xaaj bi. presque les 2/3 ay jigéen la ak ay xale yu ndaw. ba léegi ci seen cible yi la. ñoom seen cible la. léegi seen cible daf cee bokk les secouristes. maanaam ñii ñëw ngir wàllu ñi blessé. ñii ñëw ngir yëkkati xeer yi. ci nit ñi nekk ci suuf. nit ñi nekk ci suuf. te kenn génneegu leen. 1500 lañu junni ak juróomi téeméer. ñenn ñi ñi ngi ci xeer yi. ñenn ñi dee nañu. ñenn ñi deexaguñu. mais kenn mu leen a sécuriser. parce que ñii ñëw di leen sécuriser léegi ñoom lañ leen di bombarder. ñi ngi doxal pour génne leen Gaza yóbbu leen ci biti. mu am ñu nangoo génn